mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw nuyoo ba dañ koy delluwaat lépp si biir bopp bi chers téléspectateurs ak chers internautes yi nga xam ne tamit ñu ngi suivre fii si seen leader Paco TV ak ñëpp ñi nga xam ne tamit ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax di bàyyi xel tamit seen émission Rokkante bi ak DJ Jazz maa ngi leen di bàyyi xel tamit yéen tamit leen di nuyu tamit bu baax a baax rawatina la sa mel ni ñàgg pël déeni géej benn ba kër Mandam Mbeg Kañak ak kër Sibili maa ngi leen di jaajëf bu baax leen nuyoo ak ñàkk xab Kër Massar ak tamit waa diaspora ku si mel ni Modou Kandji Ami Ndiaye Absa Fall ñoom ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax Aliou Ba Déni Géej maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax tey it Cheikh ñi nga xam ne tamit ñoo dëkk si fii si commune Tivaouane Peulh bi di ma safo bu baax a baax xam naa tey nag si seen émission Rokkante bi tey damay indiwaat gan si biir gan yi mais mën naa ne gan bi mën di tey dëkkul si biti mais fii la dëkk si dëkk bi si commune bi la dëkk parce que boo ne commune Tivaouane Peulh danga naan Kañak boo ne commune Tivaouane Peulh danga naan benn ba danga naan kër si biir danga naan kër Madame Mbeg kon lépp si biir commune bi la mais tey nag dama leen indi ki nga xam ne mooy Ousseynou Mbaye ak groupe am mais Ousseynou Mbaye ñu ngi lay nuyu xam naa ñu bàyyi la nga nuyonteeg chers téléspectateurs ak internautes yi nga xam ne ñu ngi lay suivre. maa ngi lay fay di Dias maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci ne sa tur ak sa sant yow di Dias sama doomu ndey sama xarit nuyoo bi ci yow laa koy njëkkee ndax keroog bi nga ma gisee Tivaouane Peulh après ci nga ñëw jël sama numéro ni dama bëgg invité la ci sama émission bi may def man ko loolu amul benn problème maa ngi lay delloo nuyu maa ngi nuyu sama gaay yi nga xam ne ñoom laa àndal ku ci mel ni Modou Thiam ak Assane Mbaye Iba ak Papa maa ngi lay fay di la fay bu baax. mais Ousseynou Mbaye est-ce que mën nañoo xam lan mooy sa but ak sa objectif si art bi nga nekk. waaw mën naa ne sama vie ak sama objectif ci art bi ma nekk leen rek la dama koo bëgg moom dama koo bëgg trop te dama koo gëm waaw gars yi may àndal ñoom xam nañ ci loolu waaw yàlla baax na daal yàlla baax na yàlla baax na. yàlla baax na yàlla waxul kenn dara. waaye art bi dafa yaatu ku nekkee bay sa waar. loolay dëgg. dëgg la mais Ousseynou Mbaye est-ce que mën nañoo xam bu baax a baax yow lan moo la dugal ci art. waaw li ma dugal ci art lenn rek la. li olof Njaay naan lu judd ci tàgg su naaw jaaxali mbokkam. damay doomi buur géwël pire. waaw ma judd fekk samay famille ñëpp di tëgg. may tëgg boo demee sabar yaag bongo yaag orchestre bi lépp a ngi ci biir kër ga. dëgg la waaw loolu rek ma dugal ci art ma bëgg ko trop tamay doomi géwël pire ma gaa yi ma àndal waaw. mais tey yan rêve nga am ak yan but ci sa plan de carrière bi nga nekk di def nii. waaw rêve yi ma ci am mooy leen rek ñaan yàlla jàppale ma ci xam nga danoo doon ay xale danoo doon ay ndaw. te boo doonee ndaw moom gëm-gëm rek am solo. waaw te lii nii def nii gëm naa ni dinañ ci jam parce que dañ koo gëm. loolu rek am solo. mais est-ce que mën nañoo xam ak tamit téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi lay suivre ndax bëri na si ñu nga xam ne ñu bëree bëri tamit ba ñuy di yëg ne Ousseynou Mbaye day teewee fii si Paco TV seen émission Rokkante bi di émission ba nga xam ne tey mën naa ne fii ba diaspora tamit ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax mais tey est-ce que mën nañoo xam ndax am nga staff. staff. oui. non staff moom su ma jum xam naa ñun ñii rek ñooy àndagum. comprendre staff moom foog na kii gun ko daal. mais yan jafe-jafe ngay ak yan tuute ngay am si art bi nga nekk di def nii. yan jafe-jafe. jafe-jafe comme nan jafe-jafe. ay jafe-jafe des fois li nga xam ne yaa ngi koy xaw a jànkonte si biir culture art bi ngeen ne ndax buñ ne tëgg bool tëgg bongo. lépp si art la ne. waaw mais xam nga koy woy des fois dina am ay jafe-jafe nga xam ne. moom moo koy faral des fois di xaw a pénal si biir art bi mu nekk di def. mais yaa ngi am ay jafe-jafe wala commencé go am ay jafe-jafe. non jafe-jafe moom wax dëgg fa yàlla suturaal nañ ci. waaw parce que aar moom boo ci duggee moom ñëpp bokk na yem ñii dañ lay bëgg ñii bañ la. dëgg la waaw aar moom moo demee noonu ñii dañ lay bëgg ñii bañ la mais yàlla baax na daal yàlla baax na. dëgg la li wolof Njaay naan lu bees neex waaye lu bees neex ba des Bambeel. mais est-ce que am ngay bralon mooy ñi nga xam ne ñu ngi lay jàppale. waaw am naa ci ñu may jàppale. am naa ci ñu may jàppale bu baax ak samay grand ñu ngi jàppale bu baax wax dëgg fa yàlla ku ci mel ni Ibou Ndiaye. moom mi ngi may jàppale bu baax ak buur doomu ndey Ibou Ndiaye ginnaaw yàlla fu nu àgg ci aar rek ñoom la. dëgg la waaw ni mu demee la rek mais kon ñoom ñëpp laa naroon a indi. Ibou Ndiaye maa ngi koy sant di ko gërëm. ak buur dëgg la mais ndax ñoom ñoo ngi lay financé. waaw ñoo ngi may financé waaw. mais instant bi nii amagum nga single wala amagoo single. non single nag moom amaguñ ko parce que dañuy soog a door buñ ci kee yàggul lool. mais naka ngay dundee art bi. ak superstar yi nga xam ne tey ñoo ngi orsage ñi nga xam ne tamit est-ce que yow yaa ngi jéem a def sa connaissance extérieure ak artistes supérieurs yi.
waaw comme li nga wax rek mais àdduna loo gis rek yàgg-yàgg dina dikk. dëgg la. àdduna moom lépp dañuy def ndànk rek li olof Njaay naan boo nee tekk tekk war la yoon. yàlla baax na daal xam nga man sama wax sax dafa bariwut mooy loolu yaa ma gën a xam tàggoo garab. waaw. non xam naa ne nag sa gars yi nga àndal ak yow dafa mel seen baaraam bee nekk di xasan nii fu ngeen taxaw nii. waaw gars yi moom wax dëgg fa yàlla moom. ndaanaan lan moom macha allah. léegi xam nga nu may def chers téléspectateurs yi. léegi man dama leen di bàyyi ñoom ñu woyefal seen bopp wane liñ mën wane seen bopp parce que mën nañ ne boo nekkee ndaw nekk si li di dox tey dina bëri ñu ne mënoo. dina bëri na ñu ne mën na mais tey boo dee ba gis Ousseynou Mbaye si kaw télé mais man Diaz maay confirmé ndax mën na wala mënul mais yéen a koy confirmé ndax xam naa ne après man dinaa gis SMS ak texto yi mais rek dama leen di bàyyi ñoom Ousseynou Mbaye groupe am ñu daal di wane seen bopp wane tamit seen mënif ma départ ak ñoom ñëwaat ak yi ñu dem ma xool. non ça c'est de l'émotion quoi non gars yi gis ngeen duma la ko wax sax waxaat ndax xam naa ne nag parce que bëri na si tey sur plateau émission n'importe quelle émission yi nga xam ne lii gars yombut a gis na quoi parce que tey mën naa ne dama naan tëggkatu paan bi tëggkatu bool bi tëggkatu bongo bi tout c'est la culture kon ñun ñëpp tey si aar lañ bokk te ñoom ñooñu noonu tey mën naa ne ce sont les porteurs de voix ñooñu tey ñoo nekk ay messagers si dëkkuwaay kon tey kontaan nañ bu baax a baax ndax xam naa nit ñi moom duñu waxati dara de. ndeysaan dëgg la. doo yéen ku leen jàngal tëgg. ñun mooy li ma la wax rek. Wolof Njaay dañ lu judd ci tàgg suñ naaw jaaxali mbokkam lii danoo judd fekk suñu papa yi di ko def suñu maam yi di ko def. ndeysaan. moo tax ñu dugg ci aar. mais est-ce que mën nga ñëw xamal bu baax a baax lii fu mu jógee. lii fu mu jógee maanaam fu mu cosaanoo. oui ci sunuy maam ya la. te ñun fan dëkk suñ village fan jógee ñëw fii. ko fa ne boo juddoo lii da nga koy man oui. mi Mbos Samba Diallo. après Kaolack. foofu ñoom man naa ni mënuñu dara lu dul lii dañuy tëgg sabar di tëgg lépp mais lii moom kun ko sampal moom wax dëgg fa yàlla moom
ñoom mooy loolu yaa ma gën a xam sa xol sedd. ndeysaan waaw. mais est-ce que mën nañoo xam bu baax a baax naka ngay dundee aar bi ak sa waa famille. waaw ni may dundee ak aar bi ak sama waa famille leen rek la. sama yaay maa ngi ko ci sant di ko gërëm ndax li may def nii mënoon na ma ko tere wala leen wala dara yaa ngi dégg parce que li may def nii dama koo gëm te dama koo bëgg moom it wax dëgg fi yàlla mu ni ciy jàppale ñu doon ay xale yu ndaw. yaa ngi dégg ñu ni ciy jàppale ñu ciy gis suñu bopp daal waaw. ñu ciy gis suñu bopp bu baax mais tey lan nga am te ak yenn conseil yi nga am tey nga xam ne yaa ngi koy war nga ko teg si kaw jeunesse yi ndaw ñi nga xam ne tamit ñoo ngi woyof si li ngeen nekk nii ñu ngi ciy bëgg a ñëw dugg. mais tey seen tànk nga war a mën a guider boo yooyu noonu ak tey si ban ñëwin nga leen war a indee pour ñu ñëwee noonu. waaw àdduna mooy li ma la wax rek ku nekk sa bëgg-bëgg rek. àdduna moom ku nekk sa bëgg-bëgg boo yooyu nga ma wax xëy na ñoom. yaa ma gën a xam daal yaa ma gën a xam mooy sànq li ma la wax rek man moom sama wax mooy loolu. dëgg la waaw yaa ma gën a xam daal. ndeysaan mais yow si projet nga nekk di liggéey wala si ay single nga nekk di defar. projet comme nan. est-ce que yaa ngi nekk di waajal ay projet comme yi am na li yaa ngi waajal lu rëy. waaw am na lu ñuy waaj am na lu ñuy waaj. lu mel na lay daanu si suñ kaw wala. luy daanu si suñ sama kaw wala. non yow dama kii liy daanu sa kaw yow sama nit nga. mais yaa ngi soxna wala. non man nag moom amaguñ. kon célibataire ñun ñii kay ñëpp kenn amagu ci soxna. kii wax nga dëgg de seen kanam yi nii rek laa xam ne célibataire lañ sa daay bee leen jàpp si yow. mais tey léegi ñu ne est-ce que mën nga ñëw xamante bi lan nga am li nga war a wax tamit fi nga xam ne fa nga jógee muy fi nga bàyyeekoo di kañak. ñaxiraat waaw ñaxiraat man nag damay jaawle kañak ak ñaxiraat xam ngeen ne ma dama ëppal. xam naa ne yow aw maa ne du wax say wax ndax xam naa ne bib rek di nga génne sama erreur. waaye TikTok bala lay kar. la nga leen di wax ñëw. waaw maa ngi sant waa njaxiraat bu baax. ak faneen fu dul njaxiraat. waa di wax ni man Ousseynou Mbaye ak sama waa orchestre ñoo ngi nii daal. ku nu soxla bu la neexee mën ngaa jël suñu numéro xam naa suñu numéro après dinañ ko fi bàyyi. waaw après dinañ ko joxe. waaw dinañ ko fi bàyyi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw. mais tey est-ce que mën nga ñoo xamal bu baax a baax kan mooy Ousseynou Mbaye ak groupe am si yan tànk ngeen nekk ak naka ngeen di téye aar bi. waaw aar bi moom li ñu koy téye leen rek la gëm. gëm-gëm te ñun gëm naa ni dañ koo gëm bëgg ko wóolu ko kon loolu boo ko defee rek maanaam yàlla mën na laa dimbali daal nga yegg fa nga bëgg a yegg. amiin waaw loolu rek la. mais tey yow est-ce que mën nga maa xamal si ban artiste nga inspiré woo tey ba doon lii tey ban artiste nga moo nekk sa idole si kan nga idoloo tey ba xëy doon ko. ba xëy doon lii. waaw. lii nii may def nii. ci ban artiste. ñi ma koy gis bari na de avant may dugg lii te man sama yaay ki mu bokkal Modou Bol mi dëkkoon Njaareem. lu ci ëpp ci moom laa ko njëkk a gisee nag. dëgg la yaa ngi dégg Modou Bol Njaareem loolu moom ku ko xamante dégg nga ko. ok kon chers internautes chers téléspectateurs xam naa nag ma daal di dugg pib daal di dellusiwaat ak yéen sur plateau waaye xam naa ne pib bi sax dama koy tey dama fa tax teg pib mais tey xoolal sama yéen technique bi dama ne leen tey moom clip Pape Diouf rëkkante bi ngeen may baaxee foofu noonu comprendre ngeen acca let's go à tout à l'heure incha allah. mag ñu baax ñi fi nekkoon ne nañ mu ko jàng du wees na ci mokkal saaba ja daa gis béeri ñëw. ok chers téléspectateurs ma dellu soit ak yéen sur plateau waaye instant bi dama ko instant sawaruguma quoi dama bëgg gën a sawar you know wish man ne naan anglais sénégalais laay làkk français sénégalais maa tey lu ma neex laay làkk you know wish waaw léegi xam nga la dama leen di bàyyi ngeen tàngalaat yaram bi de acca fu ngeen may yóbbaat bi pa léegi nag da ngeen may yóbbu moom xaar sax mu jug taxaw di ko téelal muy sànnil galaañoo aca toogal léegi nañu dem xoolal dana rëkkante bi ku sa loxo toq ñu àlla mbagg dana rëkkante bi xoolal dana rëkkante bi ku sa loxo toq ñu àlla mbagg dana rëkkante bi xamuleen xoolal dana rëkkante bi ku sa loxo toq ñu àlla mbagg dana rëkkante bi Solo
bopp yem sa jëkkër tee sa bajo yow nu tax yow aawa yaay ñaareel tanta ñetteel mbote ñeenteel bëy célibataire yey mbaam buug la yow asa yow asa yow asa yow asa yow asa yow asa xoolal nooy xoolal nay nooy gas warul dëgër nay nooy gas warul dëgër nay nooy gas warul dëgër xoolal bu may soog a dugg si aar ku na naan ki la yàq si aar xoolal mais léegi fu ma taxaw ñëpp ni gaar xoolal dama fexem yàlla ndogalam damul si dara yàlla buur am gërëm di ma seet ma tana man papa ma ciy taasu ay téere kenn du ko dindi ne leen doom na yam yaay yu baax moo jur doom yu baax wax leen yeey ay wax ci biiru wax dañ ko xool ba xam lu mu accident wax dara ko saa ma wax dara fen wax ci maa ko composé dara li maa ko maîtrisé moo tax bu may waxati ba mu yàgg kon ñu may dañ nii di ma bàyyi xel rab yi ma yor moo gën a bon ci rab yi ndax damay ko kootaan na ma ba baa wax ci seenu bool bi li muy jooy ok merci gars yi kontaan naa de ay yéen seen loxo yi loon si diw xanaa bër dagg wala bër pot ngeen si diw non vraiment xale yi ngeeg talent non xam naa ne moom nee naa la booy dañuy def jàkkaarloo xam nga da ngeen di jël tëgg sax ay sabar quoi léegi man moom man Diaz maay jël ñi def leen ambassadeur des jàkkaarloo maan leen di wax ne seen mariage birthday sax dañ koy ñëw jàkkaarloo leen ko mu neex ngénteeg lépp loo xew la jëlal gaay non jël leen non ma jël balancier bi tidian laa nag de non xam naa ne dama lay bàyyi nag nga daal di ma présenté tey xale yi nga xam ne tamit ñoom nga àndal ku si nekk nga daal di ma ko passel micro central après mu daal di ma won tamit boppam tamit daal di wanaale tamit téléspectateur lu mu mën ak turam yaa ma gën a xam comme noonu rek ma xam ne waa ndeysaan DJ Diaz ah ñi nga xam ne fu ma yegg ci aar ginnaaw yàlla ak ñoom la ndeysaan kii papa lan koy wax papa sama tooma papa moom ndeysaan ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul nu bëgg nu safoon nu faale nu ndeysaan barke yonent bi li ma gën a neex ci moom nag dafa gore ndeysaan yaa ngi dégg bu nu àndee programme bu neexee xam na bu naqaree xam na dëgg la yaa ngi dégg ndeysaan kon gore rek am solo barke yonent bi papa lan koy wax ndeysaan kii ñi ngi wax Iba Iba. moom sama doomu ndey sama xarit moom kenn demul ba ko moom it ku ñàkk ki ñaan a ngi ku baax ku gore bu ma jógee ci Iba kii Assane Mbaye lan koy wax mooy sama seex kii mooy Assane Mbaye ñooy bokk ndey ak baay sama seex la mooy Assane Mbaye Ousseynou ah yee kee nag moom Modou Thiam lan koy wax kee ku ne xam na ni sama doom bàjjan la Modou Thiam moo nekk si bactérie bi moom moo ne ci paan yi Modou Thiam lan koy wax doga faali maa jor Kumba Samba yaa jaloor ndeysaan Thiam yow Ndiak Mbaye mooy sa yaay Mbaye Thiam mooy sa papa yow bete pire nga man nag ku ne xam na ni maay Ousseynou Mbaye Mbaye meen mi waaw man moom maay Ousseynou Mbaye moom Mbaye géwél wala waaw Mbaye géwél Mbaye lépp ah maa la wax loolu non Ousseynou Mbaye non xam naa ne tamit nag fi nga dëkk mais tey dañoo gis ne tey Sénégal jeunesse bi tey mën nañ ne comme affaire de art musique léegi boo xoolee ni mu daan doxee ay jamono ak tey doxeetul noonu parce que tey mën naa ne dañ ne léegi politique bee saturé lépp ba si réseaux sociaux bi tey seen i production ni mu doon doxee doxeetul seen i programme yéen tamit ni mu doon doxee waaye yéen bongo maan moom xam naa ne yéen moom a ngi dox ndax yéen moom politicien bi dara di soxla
électricien bi da lay nuyu soxla léegi tey lan nga am tey yan conseil nga am tamit si jeunesse bi nga xam ne tamit ñoo fi nekk surtout tamit di waxaale tamit rendre message ne leen yéen jeunesse bi ngir yàlla à chaque fois maa ngi leen koy wax yeewu leen si teel bàyyi leen ñu leen di nangu ñu leen di nax den di xeexloo ak den di sànniloo xeer fàttaliku leen seen i waajur ak seen ginnaaw boo nekkee góor nga doon ndaw wuti jil métier y a pas de sous-métier man ñii li ñuy def dama leen siy fan ndax métier la fekkuma leen suñu bon fekkuma leen ñuy tux fekkuma leen ñuy agressé kon lépp lu la suñu borom jox nangu ko te nga jël ko nga téye ko da ngeen xam ne boo doonee ndaw da nga war a xam ne avenir nga am nañu yaakaar si yow te yow tamit ëllëg war nga doon kilifa ki ngay dem di sànni jël xeer ki ngay dem di wax jël ki ngay dem di defal moom yéen a ma gën a xam mu ngi toog këram ay doomam a ngi def fi examen wala ñu ngi dem Europe di ñëw yéen nag ngeen bàyyi seen yiteeb demal ko bàyyi leen loolu toog leen ngeen wuti avenir yi ngeen jàng wuti métier liggéey tekki teral papa teral yaay comme moom li mu def ba loolu ku leen doon sant li mu doon def léegi yéen tamit bu ngeen defi noonu kon kenn dootu jugati ne nit juga sànni jël ma xeer ndax bu leen si blessé fekkee moom du fa teew doon ko gis seen yaay ak seen papa rek ngeen di gis ak seen i mbokk kon dañ leen yeewu si teel dañ leen yeewu si teel mais tey lan nga am tey li nga war a wax tey fi nga dëkk yan message nga am yow fay sànni. waaw di Dias fi ma dëkk di Njaxiraat maa ngi leen sant waa Njaxiraat gépp maa ngi leen sant di leen gërëm. est-ce que waaw te Njaxiraat gi ma dëkk am na ñii xam na li may wax. mën naa ni kenn bañu ma ñëpp nu bëgg. ndeysaan barki Serigne Touba maa ngi sant sama jabar nag Fatou ne Faye sama jabari mag ñu ngi koy sant di ko gërëm. borom xolu jamaa beeg or bi kooku buñ paree ki na baaba buñ paree faw papa am ñun def ak moom ki na baaba ñu ngi koy sant di ko gërëm sant nañ ko gërëm nañ ko bu ma jógee foofu maa ngi sant sama mère bu baax bu fa nekk ñu koy wax Ndey Binta gis naa fi ma féete ñii xam nañ li may wax dan maa bëgg ba mu jeex tàkk mën naa ni Njaxiraat daal kenn bañunu ñun ñëpp nu bëgg dan ni safo dinu faale ak Awa Café. Awa Café wax nga dëgg papa Awa Café dëgg la Awa Café sax bu ñëwee bu amul sax danaa ni jël leen ba ngeen am mën nañ faa jaar sax di ko jox mun na garaawut Awa yow it maa ngi lay sant di la gërëm maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp maa ngi sant sama yaay ba ma bàyyi ca kër ga moom it kenn demul mu des ak sama grand frère ñu koy wax Makumba moom it sant naa ko gërëm Njaxiraat daal bàyyiwuma kenn ku lim da ngay juum maa ngi sant ñëpp. mais yéen moom xam naa si leen de léegi dama lay jox nga joxal ku nekk waxal boppam. waaw mooy def sama micro di def tour. léegi kon xaaral ma njëkkee ci papa. waaw jékkeel si papa. waaw mais xam naa si leen nag. yéen moom dinaa leen indi sama studio sama label moo ji musique ndax nee naa la tamit yow mi artiste moo xam nga soxla single moo xam ne tamit nga soxla clip moo xam nga soxla tëgg bit ñëw leen si DJ Dias pare naa pour yóbbu leen ñu produire wal leen single bu amul fenn clip bi set wecc moo ji musique yéen moom dinaa leen produire leen yéen moom man Dias maa ko di ngeen produire ndax li ngeen fi dafa nice. boo ko defee doo ko rëcc. xam naa ma bàyyi la nga wane. léegi dama lay bàyyi nga nuyonteeg ak sax téléspectateurs yi nga xamal leen bu baax a baax kan mooy papa. mais maa ngi nuyu àdduna maa ngi nuyu Sénégal. ndeysaan xam na nag ñun ay ndaw lañ. est-ce que. amuñu leneen lu dul aar bi. est-ce que. dañoo war a jàppale nag. ndax sàccuñu tuxuñu geesuñu. suñu bongo yeeg suñu bool yi lañ am. ndeysaan. billaay jëluñu alal jàmbur. ñëwuñu ki jël alal jàmbur ñëwuñu borom millions yeeg borom milliards yi lii lañ am moom lañ tiitaroo. est-ce que ku ne lu nga am moom ngay duggee marché am na wala amul. am na mos. lii nag moo ñu yóbbu fu ne te lii nañu yóbbu kaaw si lañuy teral suñu papa teral suñu yaay jëndal leen ay immeuble ak lépp. incha allah bu soobee yàlla. dëgg neexul nag xam nga boo nekkee ndaw ne si yoon di nga dégg lu ne mais baatum ginnaaw kenn mënu koo bañ. ndeysaan. dégg nga. mi ngi noonu nag. kon ñoo déggandoo ay kàddu papa tamit moom mi nga xam ne tamit ndaw tamit si ànd ak tamit Ousseynou léegi Ousseynou ko may joxaat. waa ndeysaan dama lay jox Assane. Assane sama seexu yàlla bi. seexu yàlla. Assane loo ci wax. non ay seex ngeen yéen di ngeen ma ñaanal. yéen walaa ngeen dem di ngeen ma ñaanal waaye Assane xam naa dama lay bàyyi nga nuyonteeg tamit seex téléspectateur nuyonteeg tamit bu baax a baax waa Njaxiraat fi nga jógee ndax kenn amul fudul fu mu dëkk. ndeysaan loolay dëgg sax sama gars yi maa ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. ndeysaan. di nuyu waa Njaxiraat fa ma jóge quoi ndax lépp ñoom la ñoo ma jàppale ba ma toll fii. est-ce que. ndaxte olof Njaay dani ku la lebal lu baax boo ko fayit bi lim ay noom dina la si boole. dëgg la sa àddina nekk gëm sa bopp rek àddina moom gëm sa bopp rek aar bi moom kenn moomu ko boo amee fulla gëm sa bopp yàlla jàppale la sa
ndaxte olof Njaay dañuy àdduna lu jot yomb. dëgg la ndaxte olof dañuy xàcc boo gis wërsëgu waay. sa dama gëm ni barki Seexul Xadim damay tekki saar. barki maam Seex Rafal dañ may dégg. yàlla dina ko def sax. ndax benn nekk na si man soxoruma sama xol rafet na yéen naa ñëpp jàmm. barki yonent yàlla Muhammad sa dama gëm ni si kàttanu yàlla damay dem. dafa nekk si man damaa yor isil bi. dëgg la barki Modou Mbacke maa ngi leen nuyu rek nuyu waa Njaxiraat sama gaay yi. maa ngi nuyu Balla artiste ndax Balla dafa nekk foofu def lu baax di wax lu baax barki yonent bi may nuyu Dame Waly lu koy wax Waly 2 Njaxiraat la dëgg ndax cooni moom la barki Modou Mbacke di yoon nuyu nag kontaan naa si yéen macha allah yàlla na yàlla jàppale musal si cat kontaan seen bu baax a baax léegi koo may joxaat. waa ndeysaan damaa di lay jox ci Modou Thiam. ndeysaan dogo faali maawa joor. Thiam dogo. waaw Modou Thiam laa lay jox. jox ma Modou Thiam. Modou si loo nee. Modou Thiam. Thiam dogo si loo nee. waaw dégg naa la. waaw Thiam dogo ba xam nga ne téléspectateurs yi na mun nañoo dégg sa baat. barki yonent yàlla Muhammad yow dama lay nuyu. di la fay. ndax dëgg neexul daa am moom suñ ko jàppee ndax dafa ñoo fekk teewoon pël. mu ñëw gis ñu daa ñuy bëggal boppam. jàppuñu. tey nag tey la tey. yow di nga xam ni àdduna ko defal lu baax mu fay la ko. di nuyu waa Sénégal di nuyu waa ñëpp koo xam ne yaa ngi seetaan rek ñu lay nuyu. dëgg la. si leen wax ne nag ay xale lañ. ku ñu jàppale dañuy jël. bëgguñu dara. aar bi rek lañ bëgg. nanu ñëpp jàppale. ñi ngi ñaan suñuy garaan ñi nekk ci kaw ñu gas seen rek te jàppale leen. wóor na Cheikh Rafal yi rek lañ bëgg. incha allah dañu gaay jàppale rek. waaw di sant nag bàjjan aaw buru këram mi jiitu ci kër gi te yàqul kër gi. kooku dama koy nuyu di ko sant. dëgg neexul. yow ma lay nuyu di nuyu sama waa ji nekk ci cameraman bi moom dama koy ñaanal. dëgg neexul koy Ibu. acca léegi nag Ousseynou ñu demaat fan. fu la neex. léegi nag dama lay bàyyi nga nuyonteeg nit ñi. acca surprise baa ngoog nag. defu la neex plateau bi seen plateau la. waaw wima salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw wima Bartu Kunde. dëgg la. wima amoo ko tiineen Bartu Tuuba amoo ko tiineen man dama laa nuyu. moo fa ñëw Tunkara tuma dafa bulo Bartu Tuuba wër yàlla wima Bartu ba ma fal man dama bana bara ma dama ñëw fii tuma fetti Bartu Tuuba wër man tuma fetti dama bulo damay fett damay tëmba Barta Touba waaw amoo ko man buubaar tima dama laa ni altama dama laa ni alten moo fa ñëw Tunkara Barta Touba amoo ko man buubaar fii yëpp ma dama laa ni tii naa ne yëpp man nu waxaare ne Barta ma fallu Barta Touba waaw ndeysaan ci kontaante bu baax a baax si nuyoo bi nga xam ne tamit groupe bi def nañ ko si kaw émission rëkkante bi mais tamit bu baax a baax tamit di sàkku tamit si ñi nga xam ne tamit ñoo fi nekk des hommes politiques ak ñi nga xam ne ñoo fi am doole waaye xam naa ne nag damay delluwaat ak yéen pub rek dellusiwaat sur plateau à tout à l'heure chers téléspectateurs. waaw léegi après mu kii ñu xool ñu waaw ok ñu dellu siwaat ak yéen seen plateau émission rëkkante bi ak DJ Diass ak samay invité yi nga xam ne tey ñoom laa fi àndal muy groupe Ousseynou Mbaye ki nga ambiance des bongo waaw mën naa di des roi de la bongo mais tamit di nuyu tamit sama yaay ji baax a baax mère Mama di nuyu tamit monsieur Kend mën naa ne dëkkuwaay dafa soxla nit ko am expérience gox dafa soxla borom xam-xam moom Pa Kend ku jara tee si commune bi la ku jara tamit jàppale si commune bi la monsieur Kend mais nag monsieur le maire di la ñaan gis nga daw ñi toog fii sama côté soxla ñu dara lu dul ku leen jàppale di la ñaan nga jàppaleel ma jeunesse bi man ku jàppale ndaw ñi man nga jàppale ku jàppale jeunesse bi damay kontaan ndax du nekk dara du sama fierté lay doon parce que je suis jeune xale laa ni ñëpp ñun ñëpp mën naa ñoo bokk benn génération ku ma fi magul maguma fi mooy loolu ñëpp ay xale lañ
kon tamit nag ngir yàlla yéen borom doole yi fi nekk yéen homme politique yi adjoint maire yi conseillers yi maire yi jàppale leen tamit ñi nga xam ne ñoo nekk di def art di def culture fii si gox bi ndax commune bi dafa rëy jàppale leen ñëpp mu jàppale ñu bàyyi ñi jàppale ñëpp na ñëpp yëg xam ne kat la ñuy def ñu ngi koy def te nit ñee ngi leen ciy wuyu nit ñee ngi leen ciy woo ñu ngi leen si jàppale tamit ndax boobaa mën naa ne kon jeunes yi di ko def tey ëllëg dinañ mën a gën a séntu leneen si seen biir avenir mais Ousseynou Mbaye mais mën naa laa laaj leen ndax yéen a ngi communiquer ak télé yi fi nekk wala ak rajo yi. li nga ma laaj ni mën naa la cee tontu. wax dëgg fa yàlla bu dee yàlla dëgg rek la bëgg. dëgg la. c'est la première fois. ndeysaan c'est la première fois mais loo gis rek buntu la. waaw dëgg la dëgg la dëgg la. àdduna moom loo gis rek buntu la xëy na mën na dem ba yeneen télé yi dunu woo daal. waaw. yàlla baax na yàlla da koy def sax. yàlla baax na mais noo gisee art bi fii si Sénégal ak fi nga dëkk Njaxiraat. waaw art bi ci Sénégal ak fi ma dëkk Njaxiraat wax dëgg fa la Njaxiraat moom. art moom wax dëgg fa yàlla macha allah. waaw ndax ñu ngi nii safo dina faale dinu tiitaroo ak keneen ku duñ ñu nit. ña fay dugg bari na. waaw art bi moom noonu la rek gëm-gëm la rek. loo gëm rek yàlla jàpp la lit. mais yaa sa groupe bi ndax mas ngeen a toog xalaat benn yoon da ngeen di bàyyi art. loolu moom wax dëgg fa yàlla moom. gisagum ko te mosunoo toog di waxtaan ci sax. te yàlla bu ma saam. te yàlla bu ma saam ñun daal. waaw loolooy dëgg. kon baax na. lu nu jàllale kay la ñuy bëgg waaye di toog di kii nii moom. ndeysaan yàlla baax na. waaw. mais ndax yaa ngi def ay travaux de voix. travaux de voix maanaam defar sa baat daal. waaw ngeen ngi defar baat bi. waaw ñu ngi koy defar tuuti rek tuuti rek. waaw baat bi daal di ngeen ko Ousseynou Mbaye waxee moom nee na mu ngi defar baat bi man de dinaa ñëw ñu may defaraaleel tamit sama baat bi xam ngeen baat bi daa diis. man maa doxaan kenn ba mu nangu. man dinaa dee si célibataire rek gi ngeen seddaay bi ma nekk maa ngi bëgg a dee man yàlla daal man daal daf ma daa mel daal mooy loolu quoi man daal j'ai pas bien compris quoi mais ndax am nga ménagère bu lay jàppale. ménagère bu ñuy jàppale. wax dëgg fi yàlla amagun ko moom. yàlla dëgg rek la bëgg a dégg amagun ko. te gëm naa ne dinañ ko am ci kàttanu yàlla. yàlla waxul kenn dara. dëgg la waaw. mais tey lan ngay tàggatoowee ak seex téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan ak tamit ñi nga xam ne tamit ñu ngi jël seen temps nekk les internautes aussi ay tamit toog jël seen temps taal seen connexion dugg di seetaan tamit leen di wax tamit ne leen yéen téléspectateurs yéen ñi nga xam ne les internautes bu ngeen duggee di seetaan dëgg la c'est vrai que maa ngi gis vue maa ngi challenge ci xaw tu vois maa ngi tamit story mais leen dégg laay wax mooy bu ngeen duggee den di abonné te tamit xale yi liñ fi def neex na ngeen di bàyyi message. boo ko mënta bàyyi commentaire si YouTube bi mën nga koo bàyyi tamit si numéro 78 bi 290 26 26 bi léegi man bu ma ñëwee après nañ vérifier SMS xam nga ngeen di abonné léegi xam naa dama leen di bàyyi ngeen tàggatoo ak seex téléspectateurs yi. waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nuy seetaan. di gërëm sama gars yi ma xam ne ñoom laa àndal ku ci mel ni papa ak Modou Thiam Assane Iba maa ngi leen di sant di leen gërëm. di sant yéen ñëpp yow di jeejaas kenn demul nga des yaag sa waajee toog waaw yéen moom maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm yéen a baax yàlla na nu yàlla jàppale rek dëgg la ba fu ñu bëgg a yegg ci aar ñu yegg fa maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf kon nag gars yi li ma leen waxoon sànq Modji Musique à Tivaouane Peulh Sokabek single clip production de beat mu ngi fii képp ku pare ngay artiste ak foo mën ci dëkk ñëwal ma boole laa ko waa Modji Musique ñu defaral la job nice xam naa ne man moom dinaa dem ba Modji Musique ne ko ñii sama groupe bi di nga mën a defaral production ñu da nga leen di produire incha allah léegi xam naa dama leen di bàyyi ngeen tëjee kii bi xumbatu bi ma gën a yënguwaat daa mel de ayca ñu dem a xool
ok bye bye chers téléspectateurs.